salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum mbokki jullit yi salaamaaleykum. dal leen ak jàmm mbokki info 228 TV Sénégal yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi ci seen bile di tatal li nga xam ne moo di xibaar. gannaaw rek dañuy àddu daal di wax ci ki nga xam ne mooy Samba Yoro 2 moom nag nekkoon ab artiste comédien fii ci Sénégal gannaaw rek boo leen gisee noonu ci vidéo yi rek muy demander li nga xam ne mooy ndimbal rek ngir sénégalais yi jàppale ko ngir mu mën a faj li nga xam ne mooy ay tànkam. ndax feebar bi yàgg na loolu waaye it sénégalais yu bari dañoo mën a seetaan li nga xam ne mooy doomu aadama ñu bari dañuy xam ne mën nañoo jàppale mbindeef bi ngir rek mu daal di faju waaye duñu ko def dañuy mën a seetaan doomu aadama rek ba mu jaare ci ñàkk ay bakkanam ba tax na moom mi di Samba Yoro 2 moom génn di def bi nga xam ne mooy ab live ngir rek di sàkku ci sénégalais yi yëpp rek ñi nga xam ne yàlla dénk na leen doole ñi daal di koy jàppale moom mi it moom la ngay xamle ma nga fa nga xam ne mooy Fuuta rek toog di xaar rek ndimbal ndax yàgg na di jouer ay théâtre ay rôle moom mi di Samba Yoro 2 yàgg naa reetaanloo ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi ba tax na mooy lancer rek ab comédie maanaam sénégalais yi bari bëgg rek ñi daal di koy jàppale ci biile feebaram maanaam mënta jukku fi mu nekk ngir rek ab feebar ay tànk yoo xam ne dafay metti nee na rek mi ngi koy yóbbu labisina mu nekk mbir mu metti ci moom rek ma ngay lancé ci sénégalais yu bari ñi nga xam ne yàlla dénk na leen doole ngir rek ñi daal di koy jàppale ci biile feebaram ndax lu ko metti la ndax metti na loolu. la muy xamle nag ba mu dalee lancé li nga xam ne mooy feebaram bii rek ngir rek ñi daal di koy jàppale sénégalais yu bari ba tax na loolee nee na it gisul ñu bari gisul am na ñenn ñoo xam ne it am nañ xolu jàppale ko waaye seen doole dafa bariwul moom Samba Yoro 2 mooy xamle lu ni mel.